وجب حمد الخالق الرحمن. salaamaaleykum. maaleykum salaam yaay booy dalal ak jàmm ci Central Équipement. màggal gi de moo ma taxoon a ñëw. ñëw nga fi nga war a waaw waaw ajaratu Kiné Lam Mambam Central Équipement moo leen di gunge saa su nekk ci màggal gàmmu ak bépp xew-xew ngir bernde ak teral seeni gan ak Central Équipement raxas ndab moom jeex na fi ndax indil nañ leen ay assiettes jetables en papier ak aluminium ay casses à jeter mouchoir casse jus ay gobelet ci gàttal daal lépp loo bëgg ci emballage ak packaging am na fi. te loo ci xamul nag yaay booy. pare gu ma ak yow de. nga ni damay jël ascenseur bi. waaw yéeg ak yow premier nga xool lépp lu fa am ci industriel. ascenseur bi am na fi. waaw waaw Central Équipement ñëpp a ci bokk lépp loo soxla ci cuisine industrielle ak grand service fii rekk la xoolal ma yi xeet ngan di maami marmite professionnel jongoma lool te am classe ay fourneau gaz wala électrique méngoo lool ak jamono suñuy xeeti chefing dish yii def sa repas self service yu baax. Central Équipement moom ku fi dugg lépp li nga soxla ci matériel da nga ko fi fekk te incha allah. des na ndabi bernde moom dafa ànd ak art de table dressé ba mu rafet ak ay vaisselle yu bakkanee ngir bégal seeni gan moo xam ay kaas glacière booli mbana thermos wala baraada jëlal suñuy plati méchoui ak kañoo taar yegsil Central Électro di nga fi fekk ay matériel électroménager yu mucc ayib màggal gi nag waajal nañ leen ay pack yu xéewale sunu café Touba international pur café Touba neex te sell jafkaam benn la. Central Équipement daal moo man ci màggal te it moo man ci gàmmu. Central Équipement mu ngi nekk Pikine soo wàccee pont wu Technopole bi jëm buntu Pikine jàddukaay bi ngay njëkk a jot sa droite wooteel gaaw ci 33 833 01 41 wala nga wootee ci 76 223 74 40 ak Central Équipement màggal leen ak jàmm te ànd ak mbégte. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بل بدن الأسود كدري نفى لغير الله فندكار كل أذى لي جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu kilifa gu tedd gu màgg gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara ni mu ko daan defee nag ci waxtaan wi nga xam ne moom la jëmale ci mboolem murid yi xaasatan waaye wa ilal umma al islamiya amatan mu fas yéene yëkkati kàddoom yu tedd yu mag yi jëmalewaat ko ci bokki taalib yi nu fas yéene ko déglu incha allah mu ne dafa am ay kàddu rek yu mu fas yéene a tàmbale bu tàmbalee sëñ Bass eggale nee na mi ngi nuyu bokk yi yëpp mbokki jullit yi mbokki talib yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp fas yéene wane yéene ju rëy ji nga xam ne moom la ñu am ñu fas yéene ko wane ci bis bu tedd bii bi ñu dëgmal waaw lépp nag ci cant rek la jëm waaye nag cant yi moom mën nañ koo xeetale muy sant sunu borom moom mi nu boole ak sëriñ bi sant sëriñ bi it
bala nu koo santale dañ koy sant jëkk. dañ koy sant jëkk. maanaam taxawaay bu rëy bi nga xam ne. taxawaay bu rëy bi nga xam ne def na ko diggam ak boromam. def na ko diggam ak boromam ngir màggal ko. ngir màggal ko. loolu ñoo ngi ko ci sant. loolu ñi ngi ko ciy sant. di ko sant itam ci liggéey bu rëy bi mu defal yonent bi. di ko sant ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ko sant nag ci boppam. di ko sant nag ci boppam. te moom taxawaay boppam bi. ci taxawaayu boppam bi. cant yooyu yëpp buñ ko boolee dañ ko dugalaat ci. kon cant yooyu yëpp buñ ko boolee dañ koy dugalaat ci. sant la gi ñu koy santale boromam. santale gi ñu koy santale boromam. la ca jiitu mooy jàng alxuraan. la ca jiitu mooy jàng alxuraan. nañ ko daan santaane rek. ku mën a jàng ñetti kaamil feeg màggal gi. ku mën a jàng ñetti kaamil feeg màggal gi nga jàng ko wala nga jàngalu ko. waajale ko bis bi. bàyyi xelit na ko borom santaane woon. bàyyi xelit ci na ko borom santaane woon. mooy waajal bernde yi. nu ko waay mëne rek. ci ganaar ba ci gineem gileem. nu ko waay mëne rek. ñu jublu ci santale ko. delloo xol yi ci sunu borom. xam naa xol sax warut a jóg ci sunu borom. waaye ñu yeesal rek. góorgóorlu ci sellal xol yi rek. sellal yéene yi. dolli itti ji. góorgóorlu bu baax nag. ci jëf ju baax nag rek. jëf yu baax yi nag bari na. nan ci def suñu kem kàttan. sellal ko. te yàlla rekk tax. dugal ko ci sant léegi. dugal ko ci sant léegi. waxuma sax taalibe yi. muy yoon wi. waaye jullit yépp a ko bokk. ne waxoon naa ne Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm. jàmm jooju nag. nan koy séentu waxtu wu ne. waaye nag nañu fekk ñu nekk ci liñ war a ne. buñ ko defee rek. buñ ko defee loolu jàmm rek mooy xew. du tee nag ñuy ñaan. ñuy ñaan jàmm. ndax jàmm ñëpp ko war a bokk. mooy tax jàmm am. réew mi daa fekk ay pàgguteef am fi. pàgguteef yi nag. mooy diine ji fi nekk. pàgguteef yi mooy diine ji fi nekk. li ci des lépp sunu xel mën na cee dal. noo ngi sant ñëpp. di ñaan rek. tawfeex rek gën noo gàttandu. ne ndax tawfeex ji moom am na. kon nag sant ak ñaan rek moo ci des.
noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññi sama bopp di soññ ñëpp mbokk yi dafa am sëñ bi loo xam ne rek moom la doon feddaliwaat ci mbirum njàngam alxuraan mi mu aju ci ñetti kaamil yi mu waxoon daf ne képp koo xam ne mën nga ñetti kaamil yi nga def ko boo ko mënee boo ko mënut it nga def lu ko bu fekkee itam mënoo ko itam nga jàng loo man ci xasaayid yi fii ak bis ba rek lu ci waay man rek nga def ko noo ko mënee noonu rek mooy li nga xam ne bëggoon na ko fàttali. li ma ci dolleer rek moo di ci jamono yi dañoo dégg ñenn ci sëti kilifa yi ñuy wax ay wax joo xam ne wax ju rëy la joo xam ne tooñ gu rëy la rawatina nag tooñ sëriñ bi am na ci wax yoo xam ne tooñ sëriñ bi la door a ñëw nag door a tooñ mbooloo mépp waaw loolu am na kon nag dama ku déggati wax yu demee noonu nga xam ne kooku moom moo wax lu mu xamut te kenn sant ko waaw kon nag na ñëpp xam ne muy kooka ki ko daan wax jooju ki ko doon wax ak keneen ku mën a doonate ku ko déggati rek na xam ne sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam boolewul ak dara yonent bi te màggal boromam neexut kenn weesu ko jaamu boromam kenn weesu ko topp ndigalal boromam ci yonent bi kenn weesu ko waaw bëgg yonent bi ak liggéeyal gëm ko liggéeyal kenn mënu ko weesu kon nag loolu nañ ñëpp xam ne sëñ bi foofu la nekk loolu sax lañ ci mën a xam waaye nag loolu moom xam-xam la boo xam ne mën nañ ko wax fu ne waaw kon nag ne ko ñëpp déggee noonu képp ku déggati nit kuy wax loo xam ne la muy wax xamu ko te tooñ sëriñ bi la tooñ yoon wi la na xam ne kooku na ko woon gannaaw te xam ne mi ngi ci ngëlëm mi ngi ci réer gu rëy waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam yaay booy dalal ak jàmm ci Central Équipement. màggal gi de moo ma taxoon a ñëw. ñëw nga fi nga war a waaw waaw ajaratu Kiné Lam Mambam Central Équipement moo leen di gunge saa su nekk ci màggal gàmmu ak bépp xew-xew ngir bernde ak teral seeni gan ak Central Équipement raxas ndab moom jeex na fi ndax indil nañ leen ay assiettes jetables en papier ak aluminium ay casse à jeter mouchoir casse jus ay gobelet ci gàttal daal lépp loo bëgg ci emballage ak packaging am na fii. te loo ci xamul nag yaay booy. pare gu ma ak yow de. nga ni damay jël ascenseur bi. waaw yéeg ak yow premier nga xool lépp lu fa am ci industriel. ascenseur bi am na fi. waaw waaw Central Équipement ñëpp a ci bokk lépp loo soxla ci cuisine industrielle ak grand service fii rekk la xoolal ma yi xeet ngan di maami marmite professionnel jongoma lool te am classe ay fourneau gaz wala électrique méngoo lool ak jamono suñuy xeeti chefin dish yii def sa repas self service yu baax. Central Équipement moom ku fi dugg lépp li nga soxla ci matériel da nga ko fi fekk te incha allah. des na ndabi bernde moom dafa ànd ak art de table dressé ba mu rafet ak ay vaisselle yu bakkane ngir bégal seeni gan moo xam ay kaas glacière booli mbana termus wala baraada jëlal suñuy plate méchoui ak kañootaar yegsil Central Électro di nga fi fekk ay matériel électroménager yu mucc ayib màggal gi nag waajal nañ leen ay pack yu xéewale sunu café Touba international pur café Touba neex te sell cafkaam benn la. Central Équipement daal moo man ci màggal te it moo man ci gàmmu. Central Équipement mu ngi nekk Pikine soo wàccee pont wu Technopole bi jëm buntu Pikine jàddukaay bi ngay njëkk a jot sa droite wooteel gaaw ci 33 833 01 41 wala nga wootee ci 76 223 74 40 ak Central Équipement màggal leen ak jàmm te ànd ak mbégte. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar